هاجت قصائدي قلوب الحملات لنفسي وهي بشر للكملات هاجت قصائدي قلوب الحملات لنفسي وهي بشر للكملات. Korité 2023 fii ci Touba dëkk bu sell bi ci jumaa yi Serigne Ibra Khoudia Mbacké nekk fii ci Ndindi ñu gën ko xam ci Ndindi Afia moom kan mbooloo bu bëree bëri teew nañ fi imaam ba fukki waxtu tegale ay simili yu néew ci la génnee ci barabam bi ngir ñëw war a jiite mbooloo mi. waaye gannaaw ba imaam jiite mbooloo mi ba noppi yëkkati na ay kàddu yu am solo ñaaxaa ñi nga xam ne nii ñoo yor suñu réew ak ñi nga xam ne nii itam ñoo topp ci gannaaw état waaye yii mu ca soññ na ñi nga xam ne itam ñooy opposant bi ak la ci aju fenn fu ci ne imaam laal na ca ngir réew mi gën a jëm kanam ñu maa see déglu imaam bi nee ne mi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nee na mi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nga xam ne moom lañ génn muy weeru koor gi weer wi nga xam ni moom lañ génn muy weeru koor wi mu ngi leen ciy ndokkeel di ci ndokkeel sunu bopp di ci ndokkeel mbooleem jullit ñi nee na mi ngi leen ciy ndokkeel di ci ndokkeel boppam di ci ndokkeel mbooleem jullit ñi di ñaan yàlla nangul ñu ci lépp luñ ci def ci ay jaamu yàlla di ñaan yàlla mu nangul ñu lépp loo xam ni def nañ ko ci ay jaamu yàlla te fulal nu ko te lañ ca def ci ay rëcc-rëcc mu jéggal nu ko yàlla jéggal nu ko mu fay nu ko ca gën jaamati nu fay te mu fay nu ko it ca gën gaamati nu fay di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne bisu feet la ci jullit ñëpp di leen ndokkeel it ci bis bii nga xam ne bisu feet la ci jullit ñëpp ginnaaw bi ñu génnee ci farata suñu borom soosu di koor gi ci ginnaaw bi ñu génnee ci farata suñu borom si di koor gi nga xam ne moo ñu ko digaloon nga xam ni moom suñu borom moo ñu ko digaloon ci képp ku ko man ci képp koo xam ni mën na ko bu ko fi weer wi fekkee war na koo woor ba matal moo xam ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent suñu gisee weer wi bu ñu gisee weer wi wala gisuñ ko ñu mottali fanweer wala gisuñu ko ñu mottali ko ba mat fanweer loolu farata la suñu borom moo ko farataal ci alquran suñu borom moo ko farataal ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ko ci hadis bu wér wax ko ci hadis boo xam ne hadis bu wér la kon loolu ak farataam lu sax la ab jullit du ko weddi ab jullit mënu koo weddi te bu ko weddee da koy génne ci diine ji muy loo xam ne yàlla rek lañ koy defal it yàlla rek lañ koy defal dañuy wax ni jaamu yàlla gu nekk nit jaamoo na ko moroomum jaamam nit jaamoo na ko moroomum jaamam moo xam julli la moo xam sujjootal la moo xam rendi la waaye koor yàlla rek lañ ko mës a defal nit moom àggul ci di xiif di mar te yàlla taxut moo tax koor yàlla rek moo ko moom te ak ngistalit daanaka newu ca ndax nit ki heure bu ko neexoon mu dugg ci biirub néegam naan wala mu lekk génnaatee ni damaa woor loolu kenn du ca man dara waaye nag kon téye gamu téye boppam ba lekkul naanul te kenn gisu ko kon loolu muy def yàlla rek a tax kon koor moo tax yàlla ne man maa ko moom kon looloo tax koor yàlla ne man maa ko moom man maa koy fayee ëllëg dañuy wax ni doomu aadama bi bu fekkee ne dafa am ay tooñaange ëllëg bis penc yu baaxam yooya ca la ñuy jël di ko fayee di ko fayee lu mel ni julli yaag ak dem makka yaag natt azaka ya seen yool yooyu dañ koy fayee bu fekkee amul lu mu fayee la ñuy fayee ñamu tooñoon bu fekkee amul lu mu leen fayee waaye koor moom du ca bokk ndax yàllaa ko moom kon weer woowu wu màgg la bépp jaam boo xamante ni nii sunu borom dimbali na la ba mu fekk la fi nga woor ko war nga koo sant yàlla bu baax noo ngi sant yàlla bu baax moom mi nu may ñu woor ko ba wari ci ak jàmm ñaan mu nangul nu ko ñaan suñu borom nangul mbooleem jullit ñi te jéggal leen te may ñu ci bis bi it li nga xam ne mooy ak gore ca sawara yàlla nañu ko suñu borom defal te kat nee nañu
koor gu ñu nangu amul ak fay lu dul aljanna lu dul àjjana kon nag yàlla nañu yàlla nangul koor nag li nga xam ne moo ca topp te suñu borom farataalaat ko ba tey ci jullit ñi mooy génne muurum koor muurum koor moom nga xam ne yàllaa ko farataal jaare ko ci yonent bi ci hadis bu wér am na boroom xam-xam yoo xamante ni génne nañ ay aaya ci alquran ne muurum koor la ci suñu borom namm ci aaya yooyu wax ni muurum koor la ca suñu borom namm ci aaya yooyu waaye bu amul woon it ay aaya yu koy saxal hadis moom bu wér lu mu saxal mi ngi mel ni alquran moo ko saxal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam waxi yàlla la ndax yàlla moo ni du wax mukk ci ay neen lu mu wax rek ñoo ko waxloo kon moo farataal muurum koor kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal muurum koor mu ne tuhurun la lis-saa'imi moom muurum koor mu ne tuhurun lis-saa'imi mu ni koor ak laab la ci ki nga xam ne daf doon woor wa tuhmatun lil masakin waaye mu ni ak xéewal la ak ñam ci ñi nga xam ne ay miskin lañu suñu borom bi mu ko farataalee ci nit ñi ñu war koo génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lan la ñuy génne lan la ñu war a génne mu ne ñaari loxo yii yu fees ñeenti yoon loola mooy li ñu war a génne jox ko ku ñàkk wala ko aajowoo rek ci bis bi nga xam ne moom la weer wi feeñ wala bisub tey ji ci njëkk ñuy julli ji wala bisub tey bi ci njëkk ñuy ñëw julli si booba la ñu war a génne li nga xam ne mooy muurum koor mi dañ koy génne ci yi ñuy dundee yëpp dañu koy génne nag ci mboolem yi ñuy dunde yëpp li ñu xam ko ci réew mi ñu di ko dundee te ñu xam ko ci réew mi ñu di ko dundee ci gën a not muy ceeb li nga xam ne moo ca gën a not mooy ceeb dugub ak xeet yi ñuy dunde yëpp leneen lu fi amoon loo xam ne moom la ñuy dundee moom it ca loola rek lañ koy génnee kon jullit bi war na koo bàyyi xel bu baax li tax mooy kooram googu am na ci borom xam-xam yu wax ni nit ki su ko génnewul te man koo génne nit ki bu ko génnewul te fekk mën na koo génne kooram gi du yéeg su ko génnee nag ci lay soog a yéeg te it day waral koor gi rëcc ya ca newoon muurum koor mi daf koy jàng ndax ku nekk ci ñun xam na ni na ko sama borom bëggee mu wooree ko wooreewu ko noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni woor du caagee ni mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan nee na ku bàyyiwul waxi caaxaan ci bëccëgu weeru koor suñu borom amul soxla ci bàyyi lekkam gi ak bàyyi naanam kon nit ki bu wooree cëram yëpp a war a woor nit ki nag ku nekk xam nga sa bopp kenn ku nekk xam nga sa bopp ci ne ndax matale nga ko noonu wala déet kon nag bu yàlla santaane looy génne ngir mu mottali sa koor googu cee sa yàqu te du loola du lu am solo te loola doonul lu am solo ndax ku ñàkk ak bokkut ak li nga xam ne mooy azaka nee na muurum koor bokkut ak li nga xam ne mooy azaka nga xam ne faaw nga woomal soo koo mën a génne nga xam ne faaw nga woomal door koo mën a génne waaye muurum koor moom lu yomb a génne la nit ku nekk boo ko doon natt loola ay ñaari kilo ak genn wàll liibar du ko weesu nga génne ko yow ci sa jëmmi bopp ak képp koo xam ne ab dundam yow la war muy say doom yu ndaw yu maseeragul ak sa soxna ak say waajur suñu ñàkkee yaa leen ko war a génneel loola mooy muurum koor ndax mënees na koo génne nag ci xaalis
moom wuute am na ci mazhabu Malik bi loola moom mazhab bi ñu nekk muy ngir mi loola moom wuute am na ci ndax manees na ko caa génne am na borom xam-xam yu bari ñu wax ni mënuñ ko caa génne kon nit ki ci lu mel ni ceeb wala dugub rek la koy génne te la koy génne am na ñu ne nag mën na ko caa génne am na ñu wax ni nag mën na ko caa génne nag loolu nag moo gën a dal xel donte nag wax jee moom lu dëgër la donte wax ju njëkk ji te mooy mënuñu koo génne ci xaalis lu dëgër ba nga xam ne mazhab bi ba nga xamante ni yoon wi muy mazhabu Malik ñi ko fonk dëgg ca loola rek la ñuy ifta ca loola rek bu ñuy ubbee ca loola la ñuy ubbee waaye nag buñ xoolee la tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ñu génne ko bu ñu xoolee lay sababu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ génne muurum koor mi mu ne ñi ñàkk da ngeen leen koy jox ndax ci bis bi nga xam ne bisu feet la muy bis bii ñu nekk ñun ñëpp ñu mën cee yem ñu bokk ci mën cee yem toog bañ a génn di laaj bañ a génn di wuti lu ñu am yam ak ñëpp ci feet gi rek kon loola nag jamono bii bu ñuy xool la ca gën a jàppandi xaalis la am na ci lu xorom lu borom xam-xam yi di wax ne am na ca lu saf xorom loo xam ne borom xam-xam yaa ngi koy wax dañuy wax ni li gën a not ci dund bi lañ koy génnee te xaalis moo gën a not ci dund bi te duñ ko ci génne loolu xorom la waaye nag kon daal jàpp nañ ne ku ko ciy génne ngir jublu ca ne noppal nit ki la mën naa baax kon nañ ko bàyyi xel bu baax képp koo xam ne mën na ko nag lañ doon sàkku ci yow mooy nga génne ko njëkk ngay dem ci jullikaay ba soo ko manee nag te génne woo ko njëkk ba julli ji ba noppi defoo ko ba julli ji ba noppi loola bu boobaa moom tuddatul murum koor waaye sarax rek la waaye ba tey baax na nga jël ko saraxe ko waaye nag na xam ne def na lu ñuy tere waaye nag na nga xam ne nag def nga lu ñu doon tere moom ndax dañoo bëgg nga fonk nga sàmmonte ak li la sharia di digal ndax dañoo bëgg jullit bu nekk sàmmonte ak li ko sharia digal suñ ne koo defal lii waxtu sàngam bu ñu ko defal lii waxtu sàngam na fexe ba def ko ca waxtu woowa nit ki bu xëyee ba julli ba asamaan set wala sax démb ca guddi war naa mën a génne loolu ko waroon naa mën a génne loolu nga xam ne moo ko waroon jox ko ña ko xam ne ñoo ko yelloo koo xam ne nag defoo ko nag te mën ko am nga ci bàkkaar te du wàcc ci saw loos te it du wàcc ci saw loos nag comme julli rek boo ko faatee ni muy nekkee ci saw loos noonu la muurum koor di nekk ci saw loos kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax boo ku ko génne tu wutoo nit ñu génne ko su ko defee nag ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax sëriñ bi lim ñu dénk ci xutba bii ñu doon xutba nee na bis bii bis la boo xam ni bisub feet la bisub lekk la ak naan ni nga xamee ne suñu borom dañoo tere woon démb ñu lekk ñu naan tey jii noonu la araamalee ci ñun ñu ñàkk a lekk ñàkk naan ak baax àggul ci di woor ci bis yu mel nii nga xam ne feet la moo xam tabaski la wala korite kon tey bisub feet la sëriñ bi wax na ne bisub lekk la bisub naan la bisub goreel la kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax ndax suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ni moo ñu barkeelal bis bii defal ñu ci loo xamante ne nii bokkuñ ko ak kenn jullit ñi rek ñoo ko am nee na kon nañ ko sant moom ci bis bi kon nag war nañoo sant suñu borom moom ci bis bii nañ ko ci sant yàlla bu baax a baax te tuubit dellu ci moom ndax tuub lu war la ci jaam bi mu def ko ndax yàlla moo wax ci alquran ni yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla tuubu ilallahi tuub leen dellu ci yàlla tawbatan nasuha da ngeen tuub nag tuub gu sell asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum kon day suñ boroom mën na caa sukkandiku faral leen seeni bakkaar ak seeni ñaawteef wa yudkhilakum jannatin tajri te mu dugal leen ci ajjana yoo xam ne day daw ca suufam kon nag jaam bi war nay góorgóorlu ci tuub comme que mënta ñàkk di mooy kon ndem jaam bi mënta ñàkk di mooy yàlla nay tuubal yàlla nag di dellu ci moom fu mu toll ci tuub ga ñu santaane dañuy wax ni yor sa kurus naan
di wax astaghfirullah rek ci saw làmmiñ ci saw làmmiñ te sab xol tuubut te sab xol moom tuubut nee nañ yow yaa ngi wax lu du dëgg nee na booba yaa ngi wax lu dul dëgg nee nañ loolu mooy tuubu kuy fen loola mooy tuubu kuy fen nit ki buy tuub nee na nit ki buy tuub ab xolam ci lay tuubee ab xolam ci lay tuubee mooy da ngay réccu la nga defoon mooy da ngay rëccu lépp loo defoon ba nga xam ne bu doon tay la ba nga xam ni bu doon tay la bu ñëwaatee doo ko def bu ñëwaatee doo ko def ànd ceeg réccu gu tar ànd ceeg rëccu gu tar ak yéene na it bakkaar bi doo ci delluwaat ànd ak yéene nag ci ni bàkkaar bii nga defoon ba di ko tuub dootoo ci dellu mukk moom loola mooy tuub loola mooy tuub waaye nag doomu aadama boo xam ne yaa ngi tuub waaye nag doomu aadama boo xam ne yaa ngi tuub te bu subaa yaa ngi fas yéene lii ngay tuub nga dellu ci te lii ngay tuub ni yaa ngi koy waajal ëllëg ngir defaat ko yaa ngi def lu ñaaw yaa ngi def lu ñaaw sa diggante ak sa borom sa diggante ak sa borom nag nit ki dafa war a tuub tuub gu sell kon nag nit ki dafa war a tuub tuub gu sell waxuñ nag bu tuubee du defaat bakkaar waxuñu nag bu tuubee tuub gu sell du defaat bàkkaar waaye nag boo tuubee tuub gu sell waaye nag boo tuubee tuub gu sell te na nga ko war a tuubee ca na nga ko war a tuubee am nañu yaakaar yàlla jégal la am nañu yaakaar yàlla jéggal la bu la seytaane mënaatoon nag bu la seytaane mënaatoon nag ba nga defaat loola nga tuuboon ba nga defaat loola nga tuuboon nga delluwaat tuubaat nga delluwaat tuubaat rek loolu lañ lay digal loola lañ lay digal bañ daal li ñuy bañ daal mooy daal def nangam tey mooy def nangam tey tuub tuub bu subaa nga defaat ko bu subaa nga defaat ko jàpp ne moom tuub lu yomb la jàpp ni moom tuub moom lu yomb la rek jafe la lu jafe la kon nag nee na nañu jublu it ci suñu borom kon nag nañu jublu it ci sunu borom sëriñ bi loolu la wax ci xutba bi nee na nañu jublu ci suñu borom nee na sëriñ bi loolu la wax ci xutba bi de nañu jublu ci sunu borom ci fu ñuy jaaree ci fu ñuy jaaree mu ne ci téere bi yàlla bi la ñuy jaar fu ñuy jaaree ngir dellu ci suñu borom mu ne ci téere bi yàlla bi lañ koy jaaree sunnaam ak ci li nga xam ne moom la borom xam-xam yi dëppoo ak ci li nga xam ne moom la borom xam-xam yi dëppoo kon nag képp koo xamante nii képp koo xamante ni nii sama borom def na ne suñu borom def na ni téere bi yàlla bi xamoo ko ndax jàng du caage ne ñëpp la ko suñ borom wërsëgalee du caage ni ñëpp la ko suñ borom wërsëgalee moo tax mu wax ni yéen ñi xamut dee leen laaj ñi xam ñëpp mënuñoo maase xamandoo nag ak sàggante la ci ab jullit waaye nag ak sàggante la ci ab jullit xamul ak njabootam xamul ku jàngul war ngaa dem jàngal sa njaboot jàng nag diine moo ca jiitu ab jullit fa mu war a njëkk yóbbu doomam muy jàng mooy ca daara ja bu jàngee alquran jàng la nga xam ne moom la war a xam jàng it la nga xam ne moom la war a xam su ko neexee bu noppee jugal ca tubaab ba wala feneen fu mu xam waaye jur doom muy ab jullit nga xëy yóbbu ko ca tubaab ya ñu yaral la ko def ca lu du diine def ca lu bokkut ak diine loolu nag suñ borom nee na woon nañu wattandiku ak suñu njaboot yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla qu anfusakum fegal leen seen bopp wa ahlikum naara ak seen njaboot gi fegal leen seen bopp sawara fegal leen seen njaboot sawara waquuduha annaasu wal xijaara sawara soo xam ne ay nit a koy xambu ak i xeer kon loola lu mat a bàyyi xel la kon nit ñi nañu yóbbu seeni doom ñu jàng jàng la nga xam ne moom la ñu war a jàng nag ba noppi soog a wuti lu ñuy wuti di àddina nag lu ñuy wuti muy àdduna ndax ab jaamkat li muy wut di àdduna loola yàlla ko garanteel yàlla moo ko garantil ibnu ataillahi ku ñu wax ibnu ataillahi day wax ca xikamam ba ni ne doomu aadama bi farlu gi muy farlu ci luñ ko garanteel di gàttañlu ci li ñuy sàkku ci moom loolu day tegtale ne day tegtale ni xolam bi ak leer nekku ca mooy adduna li nga ci am loolu yàlla moo la ko garantil te nit ñu baree bari lay tax ñuy jug di jàngi tubaab nag lay tax ñuy jug di jàngi tubaab ngir lu ñu am rek la wuti ci ab liggéey li nga xam ne nag suñ borom da koy sàkku ci yow daf koy sàkku ci yow muy nga xam sa diine mën a topp yàlla toppin wa war nga neenal ko loola mooy jëndee àddina ëllëg nee nag loolu ku koy def rek nee na sa xol ak leer nekku ci loolu la ibnu ataillahi wax lépp luy dugg lépp lu ñuy sàkku ci yow loola nag day dugg ci lépp lu ñuy sàkku ci yow képp koo xam ne da nga koo gis mu yittewoo àddina amul dara lu ko ci ump
te li nga xam ne moom la yàlla sàkku ci moom di diine. te li nga xam ne moom la yàlla sàkku ci moom ci diine. amul lenn lu ko ci jaral mu gëstu ko. amul dara lu ko ci jaral mu gëstu ko. kooku ba tey ci loolu lay dugg. kooka it ci loolu lay dugg. nit ki su xamul diine da koy ñor. nit ka bu xamul. diine it da koy ñor. nit ki bu xamul diine yi daf ko war a ñor. mu koy gëstu. lam ca xamul mu di ko laaj. lam ca xamul mu di ko laajte. waaye koo xam ni addina lu la ci réer nga dem laaj ko. waaye koo xam ni sa adduna moom lu la ci jaaxal nga dem laajte ko. sa diine lu la ci réer doo ko laaj. sa diine moom lu la ci jaaxal it nga toog rek jàpp sa bopp. doy waar la. loolu doy waar la. nañ ko bàyyi xel bu baax. nañ ko bàyyi xel bu baax. kon nag sëriñ bi loolu la wax ne nañ jublu yàlla. kon sëriñ bi loolu la wax ci ni nañ jublu yàlla. jaare ko ci alquran. jaare ko ci alquran. ak sunna si yonent bi. ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy jàngaleem. mooy njàngaleem. ak li borom xam-xam yi dëppoo te tënku ca. ak li nga xam ni borom xam-xam yi dëppoo nañ ca ba noppi tënku ca. nee na loolu de. loola day nee na. suñ ko defee. yàlla danañu fegal. yàlla danañu fegal. ña bañ a ànd ak borom xam-xam yi. bañ a ànd ak borom xam-xam ya. ñaan yàlla nañu yàlla gindi. ñaan nag yàlla nañu yàlla gindi. sant ko it moom mi nu gindi. sant ko it moom mi nu gindi. te budul woon ak moom du nu gindi ko. ci budul woon ak moom du ñu gindi ko. ab jullit. war a sant yàlla la. war a sant yàlla la. ci xéewal gi mu ko defal. ci xéewal gi ko yàlla defal. muy def ko muy ab jullit. dañuy wax ni loola. xéewal gu màgg la. xéewal gu màgg la. ci xéewal yi gën a màgg ci doomu aadama bi. ci xéewal yi gën a màgg ci doomu aadama bi. loolu moom moo ci gën a màgg. loolu moo ci gën a màgg. ndax baraana koo xam ne nekkul ab jullit. baraana koo xam ni moom nekkul ab jullit. loola yàlla rek la neex. loola yàlla rek la neex. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi taxam. bi mu bëggee mu tuub. lu ne wax na ko. lu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. boo waxee baati seede yi rek. boo waxee baati seede yi rek. ma warlul la aljanna. ña fa nekk. ca wet ga. ne daa mel ne wax na ko de. yonent bi ne man dégguma ko de. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man dégguma ko de. noonu la nekkee ba faatu. noonu nag ca la nekk ba faatu. xam nga nit ku la yar. sonn ci yow. nga xam ne mën naa mujj fu baaxul. nit ku am lu muy yëg rek. loolu dana metti ci ab xolam. waaye nag yàlla tontu ko ci alquran ni ko. innaka la tahdi man ahbabta. yow du caagee ni yaay teg ci yoonu jub képp ko la neex de. walakin allah yahdi man yasha. waaye yàlla mooy soob ku ko neex mu teg ko ci yoonu jub. a'lamu bil muhtadin. te moom moo gën a xam ki nga xam ne moo tegu ci yoonu jub. mooy hidayatu tawfiq. loolu mooy ginde gi nga xam ne tawfiqu suñ borom la. mooy def la ngay ab jullit. loolu kenn mënu ko dul yàlla. loola moom kenn mënu ko dul yàlla. boo demee ci alquran mu waxaat yonent bi ne ko. nee na boo demee ci alquran mu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko. wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. yow kat lañ fi teg ngir nga wane yoon wi teg ci ñëpp ñoo xam ne dañoo war a jaar ci yoon wi. ne ko da ngay gindee. loolu mooy hidayatul irshad. loola mooy hidayatul irshad. mooy yonent bi. ak ña nekk ca ginnaawam di ko topp. mën nañoo jaarale nit ñi ci yoon wi ginnaaw bi ñu nekkee ay jullit. kon nag. nañ sant yàlla bu baax a baax. nañu sant yàlla bu baax a baax. def gi mu ñu def ñu doon ay jullit. ci def gi mu ñu def ñu nekk ay jullit. te jéem a nekk nag ay jullit. te jéem a nekk ci suñu bopp nag ay jullit. ndax ab jullit. day melawoo ab jullit. day melawoo melokaanu ab jullit. ci lépp li nga xam ne suñu borom bëgg na ko ci moom. ci lépp loo xam ne suñu borom bëgg na ko ci moom. mu nekk ca. lépp li mu koy tere. lépp loo xam ne suñu borom daf ko koy tere. mu fexe ba daw loola. mu fexe ba moytu loolu daw ko. ndax saar wii ñu doon jàng. ndax nee na saar wii ñu doon jàng. bi ñuy julli. suñu borom subhanahu wa taala. daf caa wax ay kéemtaanam. giiñ ca ci kéemtaan yu màgg a màgg. dañuy wax ni giiñ. ci lu màgg rek lañ koy def. moo tax jaam bi. ci yàlla rek la sañ a giiñ. ci yàlla rek la sañ a giiñ. ndax yàlla moo màgg. waaye yàlla mi nga xam ne. dara màggul ci moom. lépp a yam ci moom. ndax moo sàkk lépp. lu ko neex lay giiñ. ci lu ko neex rek lay giiñ. day giiñ ci jant bi. giiñ ci jamono. giiñ ci guddi. giiñ ci fajar. ndax lépp moo yam ci moom. moo tax wax shamsi googu mu doon giiñ. ndax nee na moo tax mu wax shamsi googu mu doon giiñ ci jant bi. ak weer waag. guddi gaag. ya ca tegu yëpp mu giiñ ca. di wan doomu aadama bi. mbindeefam yu màgg yooyu. ak kattanam gi mu am ba bind leen. ak kattan gi mu am moom suñu borom ba bind leen. jaam bi mën a xool ca loola. ba mën koo topp. mën koo wéetal. wéetal ga war. su ko defee.
mu mën a am li nga xam ne mu mën a am li nga xam ni mooy ak texe mooy ak texe dénk na ca nag ne bakkan giñ ne it ci bakkanu doomu aadama ak nit ak jinne nee na giñ na it ci bakkanub doomu aadama ak nit ak jinne te mooy wa nafsin wa ma sawwaaha te mooy wa nafsin wa ma sawwaaha bakkan bi nga xam ne yàllaa ko bind mooy bakken bi nga xam ne yàllaa ko bind te yamale ko ba noppi fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ba noppi nag mu yenkeewal ko ak kàccooram akuk ragalam amul kenn koo xam ni màgg na amul kenn koo xam ni màgg na ànd akum xelam te xamut lu baax xam ab safaan xam lan mooy ak topp xam lan mooy ak topp xam lan mooy ak mooy xam lan mooy ak mooy benn kay li fi nekk day xool ca la ko ca neex mu nekk ca day xool lenn la ca la ko ca neex rek mu nekk ca waaye ku xas ba màgg ànd ak sam xel xam nga loolu looloo tax suñu borom ne fa alhamaha looloo tax suñu borom ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha waaye bakkan boobu nag qad aflaha man zakkaha moom day texe ki nga xam ni mooy jéem a sellal boppam ki sellal bakkanam boobu suñu borom nee na texe na kooku nee na suñu borom nee na taxe na de te loolu rek lañ bëgg ci moom te loola rek lañ bëgg ci moom moo fi indi woon yonent yi te loolu moo fi indi woon yonent yi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba ak ñu mu sellal leen seen bakken ba noppi jàngal leen téere bi yàlla bi kon nag nit ki liy sellal ab bakkanam war na cee góorgóorlu te loola nag dara jiituwu ca ndigali suñu borom yi ak mboolem yu baax yi ñuy jëf ci ay zikar di tudd yàlla di jàng alquran di jàng xasaayid yi loola mën naa dimbali nit ki ba bakkanam boobu mu defar ko ba mel na suñu borom bëgg waaye suñu borom nag nee na xad xaaba man dasaaha sooy na nag ki nga xam ne day ruur de ki nga xam ni daa jël boppam dugal ko ci biir ñu baax te baaxut jàpp ne loolu dana ko tax a baax jàpp ni dugal boppam ci ñu baax te baaxut dana ko tax a baax loolu du ko jariñ dara de ak pertaange la koy jural loola pertaange rek la koy jural su ko defee nag ñu bàyyi xel bu baax dénkaane suñu borom yi ak ndigalam yi ak ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ci lu xew ci xew-xew yi réew mi xew-xew yi nga xam ne moo xew ci réew mi xew-xew yi nga xam ne moo xew ci réew mi di ay tolluwaay boo xamante ne nii ku nekk am na ci ab responsabilité bu mu ci am. am na ci ab responsabilité boo ci am. mooy ñi jiite réew mi. mooy ñi jiite réew mi. ak ñi ñu jiite. ak ñi ñu jiite. ku nekk am nga responsabilité boo amee. kenn ku nekk am nga responsabilité boo ci amee. dañuy wax ni. bala ngaa laaj. sa àq ci réew mi. sa àq ci réew mi. joxal réew mi àqam ba noppi. joxal réew mi àqam ba noppi. koo xamante ne nii. joxul réew mi àqam. kooku wërta laaj. réew mi àqam. warta laaj réew mi àqam. kon nit ki da ngay jiital la nga war a def. ba noppi. toog nag xaar la nga xam ne. mooy sab cër ñu war la ko sédd. mooy sab cër nag ñu war la ko sédd ca la nga doon def. su ko defee. ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. ñoo xam ne am nañu responsabilité bu mag. ci jiite gi ñu jiite réew mi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni. képp koo xam ni kullukum raaxin. dafa wax ni képp ci yéen ab sàmm la. te ku nekk nag. te kenn ku nekk ci yéen it. responsabilité la. ca lañ koy sàmmloo. ca lañu koy sàmmloo. état bi. moo amee responsabilité ci nit ñi. ci war leen a fexe ba ñu nekk ci dund gu ñoŋ. nekk ci sécurité bu doy. ci lépp loo xam ni nit da koy ragal. daf koy ragal. ëllëg suñ borom ñoom la koy laaj. loola ñoom la koy laaj. te ñu mën koo fanqal nit ñi. loola suñ borom ñoom la koy laaj. kon ak yor nguur. lu diis la. lu raglu la. ndax kenn ku nekk. àq ji nga war a am sa diggante ak moom. loolu nit attanu ko. kon nag ku jiite am réew. nay bàyyi xel loolu bu baax a baax. ñun ñii nga xam ne ñun la ñu jiite it. ñu dox doxinu ku ñu jiite. jéem a defar réew mi. ci mbooleem li nga xam ne moom lañ koy defaree. moom la ñuy defaree am réew. ci liggéey. ci jàng. ak tegu ci aw yoon nag. loolu rek mooy defar am réew. ndax am réew moom. ku yorut xam-xam.
liggéey dara duñ mën a liggéey dara bu ñu yoree xam-xam te jubuñu it dañuy yàq lañ yor nit ki day boole yooyu yëpp kon nit ki day boole yooyu yëpp bu ko defee nag yàlla dimbali nu ba suñu réew mi ñoŋ bokk ci réew yi nga xam ni danañ wóolu mbooleem pakk-pakk yi gaar yi gaar am réew yal na yàlla dimbale jullit ñi ak fu ñu mën di nekk ci àdduna te naxasal pexeem képp ku bëgg a lor jullit ñi ñu ñaan yàlla may ñu fekk ko ay at yu bare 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 ñi ngi ñaan yàlla mu may ñu fekk ko ay at yu bare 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 te yàggal fi suñu kilifa diine yi yàggal nu fi nit ñu ànd ak ñoom ca la neex yàlla yal nañu yàlla dimbali jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche